tey benn histoire bu ma leen bëgg nettalil histoire bu doy waar histoire bu garaaw a garaaw waaw dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne ñoo ngi ko doon wax yaama nag nekkoon xale bu jigéen bu yaru bu baax amul woon benn problème yaama terminal la doon def la doon jàng yaama nag amoon na benn mag bu góor ñu koy wax Abdou moom ak yaama ñoo bokk ndey ak baay waaye ñoom ñaar dañoo amoon benn complicité maanaam ay mag rek lañ woon dañoon foo di kaf di ree di partagelante ay lépp laa la wax chargeur téléphone lépp léeg-léeg sax yaama bu amee EPS day sàcc daal Abdou yi yóbbu ko EPS Abdou bu ñëwee day xul mais loolu yëpp relation mag ak rakk la benn bis nag yaama dafa jëloon décision pour dafa amoon cours EPS léegi nag muy préparé pour bu paree dem ci noonu bi 16h jotee yaama daal di bëgg a sangu dem ci robinet bi duy ndox waaw yóbbu saabu ak ñambeem yëpp ba pare léegi nag mu soxla woon benn serviette mais nag moom le problème en est que serviette am bi si boppam yaama sa serviette bi war na ko ba sóot mais gisu ko te boobu bi ngi yàkkamti xaw ma nag serviette am fan la nekk mais serviette am bi war na ko ba sonn mais gisu ko ci noonu mu demee nekk Abdou fekk Abdou mi ngi wékk serviette am bi ci buntu nekk bi noonu rek maanaam parfois da ngay gis góor bu sangoo ba pare ni serviette bi du ko dugal ci biir néeg bi justement ci buntu néeg bi kese da koy wékk yaama ci la daal di jël serviette Abdou bi daal di koy woddoo dem sangu ci Abdou tamit moom bu mu paree bëgg a sangu ñëw xool serviette am bi gisul ko mu koy wër ci néeg bi di ko wër ci kër gi mu ko laajte ko ba yaama génn mu ne ko kon yow yaa jëloon sama serviette bi yaama ne ko waaw ñu commencé xuloo foofu ñoom ñaar xam nga rek ay mbagal rek seen xuloo dem fen dañuy xuloo tey suba ñu jubawaat nekkaat ci jàmm ak salaam yaa ngi comprendre ñoom ñaar nag noonu la ñu à chaque fois dañuy partagelante ay yére di partagelante ay yéen a ma gën a xam ay chargeur ay téléphone amuñu benn problème daal. léegi nag ne woon naa leen que yaama terminal lay def te boobu école mi ngi soog a tijji yaama nekk ci préparation bac bi Abdou nag di ko jàppale ci mathématiques yeeg jàppale kook ci français yeeg yooyu noonu c'est normal parce que magam la waaye biñ demee bañ ne bac yi léegi mu approché parce que ñëpp xam nañ ne que école 9 mois lay durer biñ demee ay 7e mois boobu nga xam ne actuellement ni vraiment bac yaa ngi commencé ñëw te képp kuy jàng bu yóbboo nga gën cee concentré wu pour préparer sujet yooyu noonu dañoo remarqué ne yaama dafa am ay changement waaw yaama dafa am ay changement yu garaaw a garaaw lu tax ñu ne dafa am ay changement yu garaaw a garaaw parce que yaama à chaque fois bu toogee xelam day teey et ensuite lu muy wàccu dafay bari day wàccu rek di wàccu à chaque fois xelam day teey moom daal elle préfère dem di jënd ay màdd ay tool di defar ay confit loolu daal lay faral daal di lekk bu demee école sax bu récréation jotee bu jënd mburu de ay màdd lay jënd ak ay tool loolu daal lay xelam di lekk mais dafa dem ba ci kanam yaayam dafa remarqué changement boobu noonu surtout nag buñ toggee ceebu jën rek yaayam buy lekk benn tibb rek daal di jug dem wàccu ko te boobu ñu ngi nekkoon ci préparation bac bi 7e mois la yaayam woo ko mu ñëw ne ko yaama kaay yaama daal di ñëw yaayam ne ko yaama xawma lan la de waaye yow waxoo ma lu nekk ci yow yaama ne ko yaay pourtant man dara nekkul ci man de man ko da ngay fen man jigéen laa te yow lii man jaar naa ci bi may ñaari semaine nag maa ngi lay seetlu sa wàccu bari na te foo toll yaa ngi lekk lu forox dama bëgg nga wax ma nag man sa yaay ba mu waxul kan ngay wax lan moo la dal yaay ma ne pourtant nag yaay man na xaw ma la ma dal man muy sama bopp sax yëg naa changement boobu noonu waaye daal xaw ma lan la damay toog sama xel mi di teey te sama xel mi ci lu forox lay nekk te lu muy wàccu bari na yaay ma ne yaama ne ko waat yaama maa du lu ma foog yaama ne ko yaay lan nga foog mu ne ko yaama lii ma si may gis nii am na lu may joxe de te nag mënut joxe leneen nag lu dul li ma xam ay yaama mbaa du ne ko da ngaa ëmb yaama ne ko lan ëmb mu ne ko déedéet yaay loolu mënul nekk man yaay tamit bul wax loolu moom tout ça waaye ëmb ma bëgg sax tudd yaama ne ko yaama damaa xam ne yow
si ñi nga ma won yépp loolu lay joxe man daal jaaxal nga ma ah yaama tamit waatal yaayam ne ko nekkul ëmb mu waatal yaayam ne ko nekkul ëmb yaayam ne ko ah kon baax na ah yaayam tamit daal di ba léegi yaayam xelam talut buñ demee nag ba ay 8e mois bi ah affaire nag mooy loolu am na yoo xam ne kenn mënu ko nëbb yaama biiram daal di gonflé waaw gonflé ba yaayam ne jàkk ma xam ne lii ëmb la yaayam woo ko ñëw boobu yaama papaam nekkul foon papaam dafa defoon benn long voyage yaayam woo ko ne ko yaama léegi loo may wax yaama di jooy ndeysaan di jooy bi bëgg a dee yaayam ne ko lan ngay jooy keroog fii mois bi passé laa la woo laaj la nga la wax ma nga ne nga waatal fi li muy waatal waaye man xamoon naa ne lii moo nekkoon ci biir yaama yow di ko xas nag ndeysaan xam nga rek ci normal africain yi di ko xas da ko xas a xas yaama di jooy yaayam ne ko nag léegi leen rek laa bëgg nga wax ma lii kan mooy baayam yaama ne ko wax dëgg yàlla yaay xaw ma ko yaayam ne ko yaama du ma sa morom maa la jur maa la sukk jur la boo waxut ak man xaw ma kan ngay waxal dégg nga lu ma la wax ma kan mooy baayu kii kan mooy baayu doom bi kan moo la def lii yaama yow sax daf maa jaaxal ndax yaama yow man li ma jaaxal yaama yow génnoo te moo fen yow lii xanaa kon ki la ko def ci biir kër gi la ko defee yaama yuux yu métti na yaay man xamul lii sax fan la jógee ndax ma musul def dara yaayam gëmu ko yaayam forcé ba sonn yaama ne xamul kan moo ko def affaire bi xamul kan moo ko ëmbal daal pour muy leer yaayam nag daal di jeexle ci noonu yaayam daal di Abdou magam bu góor bi ne ko waa Abdou sa rakk ji te nga ko woo wax ak moom mu wax la kan moo jur xale bu góor bi asafurla kan moo ko ëmbal nii ndax moom mënul ñëw indi ma ëmb ba pare te nee na xamul kan moo ko biiral jigéen moom lépp loo mën a dox ki la ëmbal moom mënoo ko ñàkk a xam Abdou daa yaay grand dinaa wax ak moom Abdou daal di woo yaama waxtaan ak moom yaama waatal Abdou que ne moo xamul kan moo ko biiral te moom mosul def rapport sexuel maanaam yaama moom mosul def rapport sexuel loolu la wax yaayam loolu wax Abdou yaayam tamit ba mu toogaatee ay quelques semaines xelam ba léegi dalut parce que ba léegi mënoon gis doomam mi ngi ëmb ba pare xamul kan moo ko biiral ci noonu nag yaayam oo ko ci néeg bi forcé mbéj dóor def lu nekk pour rek yaayam wax ko kan moo ko ëmbal yaayam waat yaayam ne masul def rapport sexuel te xamul kan moo ko ëmbal yaayam daal di sonn bi mu sonnee daal dem ci nijaayam waxu ko nijaayam daal di ñëw bi nijaayam ñëwee woo yaama nijaayam tamit def la même chose wax na gëdd na neexal na def na ba lu ne yaama waat ne masul def rapport sexuel te moom ba léegi xamul kan moo ko ëmbal ñu ne lii de moom vraiment nag mi ngi bëgg a jaaxle nit ñi benn bis nag papaam daal di woote ne incha allah dañ ko préparé ndax suba day ñëw léegi nag yaama daal di tiit ndax papaam naqari na deret te papaam daf ko bëggoon lépp lu mu bëggoon rek papaam dakk daan defal donc imagine toi que papaam ñëw fekk ko mu ëmb ba ci nopp yi loolu gàcce la biñ xëyee suba teel paa bi fajar teel la ñëw bi mu ñëwee toog xale ko café jox ko mu ndékki toog na presque ba ay 11h déggul yaama gisul yaama mu dikk nag mu laajte ko yaayam tamit rusawoo yaama parce que xam na li ci ne yaayam di lay naan yaama dafa jàngee tey xam naa ne 14h lay wàcceek mais paa bi mënuñ ko nëbb doomam ji pendant longtemps parce que ñoo bokk même kër biñ toogee ba ay 17h paa bi ne waaye nag lii lu mu doon sama doom ji bi ma ñëw ba léegi gisuma ko anam yaayam nag amul lu muy wax ba pare nag mu daal di koy woo nag yaama kewu sa papa yaama daal di wàcc bi wàccee agsi papaam da koo xool rek yéemi ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah ay yaama lii kañ la ay yaama toroxal nga ma ay yaama yàq nga sama àdduna ay yaama tasa nga sama yaakaar yaama lii lan la yaama di jooy métti sax di jooy métti papaam naan ko yaama ka moo def lii yaama ne xamoon papaam waxaat ko ne ko yaama kan moo def lii wax ma kan moo def lii kii naa rey paa bi de xam naa ne bu xamoon kii ko ëmbal da koy rey yaama ne xam ma yaama waat ne masul def rapport sexuel te ensuite masul tëq a góor dara ba pare xamul kan moo ko ëmbal ñi forcé def lu nekk yaama ne xamul kan moo ko ëmbal te masul def rapport sexuel
mais loolu nag pour ñu am ci preuve que ni moom masul def rapport sexuel il faut que ñu gis benn médecin wala ñu gis koo xam ne am na xam-xam ci loolu. baayam daal di koy jël ànd ak yaayam yóbbu ko ci docteur bi bu ñu accès ci docteur bi dalal leen léegi nag ñu daal di koy expliquer cas bi léegi nag docteur bi dina d'accord comme que moom léegi dafa nekk enceinte te nee na mosul def rapport sexuel loolu moom je crois que mënul nekk léegi da ngeen may bàyyi ak moom ma xool ko léegi nag après médecin bi daal di koy xool daal di xool yaama bi médecin bi xoolee yaama ba pare daal di génn fekk papa yaama ak yaayam ñu ngi toog justement ci bunt bi ba pare nag jaaxle seen rangoñ yaa ngi toq yaa ma gën a xam ñàkk tooy xet bi docteur bi egsee docteur bi daal di leen woo ci bureau gars yi daal di dem docteur bi xamal leen ne leen effectivement seen doom bi wax na dëgg gars yi ne ko lat looy bëgg wax foofu médecin bi ne leen yaama mii wax na dëgg parce que moom masul def rapport sexuel ndax bu fekkante woon ne defoon na rapport sexuel rek ñun dinañ ko xam mais il a raison deful rapport sexuel waaye nag man li ma jaaxal en tant que médecin man li ko ëmbal fan la jaar man daal médecin man xam ne man mi nga xam ne médecin laa sax affaire bi dafa maa jaaxal baayam ne man de kon de wax dëgg yàlla nag ba ma juddoo ba léegi baa ngi soo gis lii xanaa kon lii rab la wala soit lii jinne la yaayam ne lii de kon jinne rek la man nekk ndax rab ëmb boo xam ne yow matul si ak góor dara xëy rek ëmb lii kon jinne la gars yi daal jël seen doom yóbbu kër ga buñ demee mois yi moom kenn mënu leen téye maanaam weer yi kenn mënu leen a téye mois yi di gën a dem mu dem nag ba mu am 9 mois nag nga xam ne mois boobu moom forcément yaama normalement war na cee wasin yaayam aussi mi ngi préparé loolu waaye koñ bi ñëpp loolu la ñuy waxtaanee yaama kan moo ko ëmbal yaama kan moo ko ëmbal jinne ko ëmbal rab moo ko ëmbal ñëpp di wax loolu noonu kër ga moom ñëpp a jommi médecin bi sax dafa waaru effectivement dina waaru parce que ëmb boo xam ne amul rapport moom loolu miracle la dafa bizarre ñëpp jaaxle laa la wax ay mbokkam ak ñëpp jaaxle ñun waa xale ba kan moo ko ëmbal xale ba kan moo ko ëmbal yaayam moom lekkatul naanatul baayam lekkatul naanatul maintenant li muy toggee añ noonu ceeb bi lu mu ko toggee noonu bu ko teggee ci ëtt bi noonu kenn du sukk ñëppay suur yàlla xam na loolu mu jóg yaayam dafa jeex tak papaam dafa jeex tak yaama aussi jeex tak yaama daal dese du bët ak kanam ak biir moom la desee mais dafa jeexal tak léegi nag bi mu demee ay tuuti semaine yaama toog ba ci kanam mu ne biiram dafay metti yaayam ne ñëpp xam na la ma des ndax mois bi sa lañ doon xaar kay daal di koy yenu dugal ci oto daal di koy yóbbu hôpital léegi nag mais nag yaama elle était très fatiguée maanaam ci wasinam bi yombul woon yaama opéré comment dire def na hôpital 3 jours avant muy am doom 3 jours avant muy am doom ndax mosul def rapport sexuel c'est normal que affaire bi day compliqué ba léegi nag yaayam nag mu ngi ci hôpital bi ñuy xaar ci 2e jour bi maanaam daf na fanaan na hôpital benn jour ci 2e jour bi ba léegi yaayam mi ngi jax yaayam sax moom foogoon na ne yaama du mucc foogoon na ne doomam ji moom bu mucc ci ëmbam bii rek ma xam ne yàllaa wàcc yaayam dafa découragé woon complètement ci noonu nag yaama nekk ci accouchement bu métti yuuxu rek nag yaama nekk ci accouchement bu métti di yuuxu rek nag di yuuxu métti waaw ba léegi papaam daal mi ngi bëgg a xam fan la biir bi jógee yaayam aussi waxi nopp na fekkoon bi ñu xamoon baaji sax konoon douleur bi dana wàññeeku mais yow xale bu ëmb na xamuñ kan ma ko biiral jàngam yàqu na ba pare moo loolu noonu léegi nag ci 3e jour bi ba léegi yaama amagul doom ci 3e jour bi kër ga Abdou rek ma fa nekk ak mbindaan bi waaw ndax papam ak yaayam ci hôpital bi lañ fanaan 3 jours yëpp foofu lañ fanaan Abdou mi nga xam ne moo nekk magu yaama ci guddi gi noonu ci 3e jour bi ci guddi gi dafa gént benn gént gu garaaw a garaaw waaw Abdou dafa gént serviette maanaam Abdou serviette la gént Abdou moo gént serviette bi mu xëyee suba teel nag xelam bi mi ngi nekk sax mais xelam yëpp mi ngi nekk ci serviette muy posé la question naan man sama gént ak démb gi moom ay serviette rek la doon gént li ma mooy lan. léegi nag Abdou loolu jeexal ko bi bëgg a dee lan moo tax muy gént serviette léegi nag ci 3e jour bi ñu demee ba ay 17 heures ba léegi nag yaa ma amagul doom mais Abdou daal
bu nelawee rek bu nelawee tuuti rek serviette bi day nekk ci kanam gi da koy gis rek ci bët yi ci noonu nag Abdou am xelam ci lu mu dem waaw am xelam ci lu mu dem ci lu sori mu daal di sol ay dàllam nag ba mu ngi tiit ba bëgg a dee sol ay dàllam dem gisanteeg médecin bi mu gisanteeg médecin bi après nag médecin bi sax dafa yaakaar ne Abdou dafa ñëw pour seet Yaama rakkam mais Abdou dafa xamal médecin bi que ni ay soxla boppam moo ko fa andi médecin bi daal di koy jël yóbbu ko bureau léegi nag après nag médecin bi ne ko waa Abdou lan moo nekkoon say tànk mu ne ko docteur man de sama xel mi dafa am lu koy jaxasoo dem ba léegi moom lay gént sama xel mi daal ci rek lay nekk docteur bi ne ko waa léegi Abdou daal ak jàmm léegi damaa bëgg nga expliquer ma pour man ma mën a comprendre Abdou ne ko docteur daa am d'abord lu ma lay laaj bu fekkente ne loolu mën na nekk rek dinaa xam docteur bi ne ko waa Abdou maa lay déglu loo ma bëgg laaj mu ne ko jigéen bu fekkente ne dafa woddoo sër bi nga xam ne taq na sperme loolu noonu bu fekkente ne xamoo ko mën nga ko ignorer vidéo bi sax déjà n'est pas faite pour ñi nga xam ne amuñ moins de 18 ans maanaam ñi am plus de 18 ans ñoo ko tax a jóg léegi Abdou mu ne ko bu fekkente ne jigéen dafa woddoo sër boo xam ne dafa am sperme sër boo xam ne dafa taq sperme est-ce que loolu mën na sa jëlee ëmb docteur bi ne ko waaw bu fekkente ne moom jigéen bi yaramam dafa tooy maanaam yaramam dafa tooy ndox woddoo sër bi nga xam ne dafa taq sperme waaw bu ko defee sperme bi dekkiwaat te bu dekkiwaatee day dox te bu doxee day war a dugg jigéen bi waaw mën na fi mën ëmb sperme bu fekkente ne dafa wow day dee mais bu fekkente ne dafa tooy day dund moom ndox rek moo koy dundal après nag Abdou daal di sëngeem de médecin bi nag waa Abdou yow sa question bi sax daa bizarre yow li nga posé question nii ci lan la mu ne ko docteur xayam na docteur bi ne ko xay comme lan xew Abdou yow moom tey moom da ngaa bizarre lan moo xew wax ma lan moo xew mu ne ko docteur sama àdduna yàqu na docteur man yàqu na Abdou di jooy métti mais ba léegi docteur bi comprendre docteur bi ne ko waa Abdou ngir yàlla expliquer ma parce que man su ma comprendre du ma la mën a xelal wax ma lan moo xew mu ne ko docteur benn bis Yaama da doon sangu bi muy sangu nag dafa jëloon sama serviette la jëloon yóbbu ko ci douche bi après sax man bi ma génnee dama doon laajte kan moo jël sama serviette bi ñu ne ma Yaama moo ko jël après jàppante woon naa sax ak moom jour boobu noonu waaye docteur jour boobu noonu Yaama bi ma jël serviette bi man wóor na ma ni ma leer na ma ni que ni sama sperme taxoon na ci serviette bi ndax man xam naa loolu moo taxoon ma weer ko sama bëtu néeg mais serviette bi taxoon na samay sperme loolu moo taxoon ma ñëw laaj la lii docteur bi ne ko d'accord kon maa ngi soo ko comprendre lii fan la jógee ndax affaire bi lii rek la mën nekk waaw bu fekkente ne Yaama jour bi muy sol mbàjj bi serviette bi sa sperme taxoon na ci ndax normalement Yaama bu paree sangu même serviette bi lay oddowaatee te bu boobaa day fekk yaram daraan tooy te comme ni ma la ko waxee sperme tant que mi ngi am ndox tey dund léegi nag bu fekkee ne Yaama da ko oddowaat alors que yaramam mi ngi tooy sperme bi day dunduwaat te bu dunduwaatee day law te bu lawee day dugg fu mu war a dugg te loolu waaw mën nga ci jëli ëmb donc maa ngi soo comprendre lan moo tax Yaama wan lor ëmb te amul benn rapport sexuel donc affaire bi fii la jógee Abdou daal di commencé yuux ne docteur man lu may def léegi docteur bi ne ko wax dëgg yàlla man nag en tant que médecin maa ngi soo gis cas bu mel nii gaa nag lii dafa raar na trop mais am na léegi da ngay xaar ba xale bi am doom ba pare bu amee doom ba mat ay weer nga tu woo sa papa woo sa yaay
nga woo ma ñu toog waxtaan. ci noonu Abdou ne ko loolu mënul nekk docteur nekkal man sama rakk di amee doom may xool doom ji mu di ma xool ma xam ne que man mi may papaam loolu mënul nekk. mu ne ko docteur li ma lay bëgg wax ni ngir yàlla waxal ma ko samay waajur ne leen ko doom ji Abdou moo ko jur expliquer leen cas bii ndax lii man mënuma ko jàkkaarloog samay parents di leen ko expliquer. médecin bi daal di accepter waaye moom xalaatutoon ne Abdou dina def autre chose. nekkante Abdou bi mu waxee loolu médecin ba pare dafa dem ci géej gi daal di xaru. effectivement Abdou dafa xaru ci géej gi la dugg xaru na sax te kenn yëgu ko booba gaa yi ñu ngi tal Yaama bi Yaama wasine après nag jàmm ak salaam nag malgré métti na daal koy yóbbu di préparer ay affaire de xew ak yooyu noonu mais yaayam ba léegi mu gisatut Abdou déggatut Abdou xamul Abdou ci lu mu nekk. ci 5e jour bi maanaam yaayam bi amee doom ci 5e jour bi médecin bi daal di leen woo ñoom ñëpp médecin bi këram seen kër la dem daal di leen woo léegi médecin bi ne ani Abdou yaayam ne ko Abdou de ñun de 5 jours nga nii dégguñ ko bët gisuñu ko xamuñ sax ci lu mu nekk. médecin bi ne loolu lu ma nekkee Abdou barki démb Abdou ñëw na sama bureau am lu mu waxtaan ak moom fa la nekk xanaa ko ndaa tukki gars yi ne wax dëgg yàlla Abdou gisuñu ko de ñu ngi koy woo téléphone mais téléphone bi sonné wut. léegi nag après nag ci noonu nag médecin bi ne man de daa am sax lu mu leen bëggoon wax gars yi du ko déglu médecin bi daal di expliquer le cas bi gars yi que ni Yaama Abdou moo ko ëmbal waaye jaarul kawam mu expliquer leen naka la ëmb bi def ndax ëmb bi dafa jaare ci serviette bi Abdou bi bu ko Yaama woddoo ci la Yaama ji wan na lor bàyyam daal di xam sur le sang Yaama daal di jënd loxo di yuux yi métti ñëpp ñëw ni sax ñëpp ñëw. ci noonu jour boobu kay daa métti woon rek ci noonu bi yuux yi commencé jolli ndeysaan ñëpp waa koñ bi ñëpp daal di ñëw naan la may xew kër diw ci noonu am nga encore beneen nouvelle bu fël maanaam gars yi dañoo retrouver benn corps ci buntu ndég ci buntu géej xam nga géej boo labee wala nga xaru boo matee ay quelques jours da lay génnee gars yi nag ñu ne daa mel ni corps bu ñu gis ci buntu géej gi. lii la tax xamuñu kan la ñu daal di woo sapeur daal di ñëw def liggéey yëpp identifier corps bi ba nga xam ne que lii Abdou la parce que carte d'identité moom fa ak téléphone am yëpp. même jour bi nga xam ne médecin bi ñëw nettali affaire bi même jour bi la sapeur pompier yi ñëw annoncé ne Abdou réellement gis nañ ko te dafa xaru yaayam nag am double naqar nag. ci jour boobu noonu mère boobu noonu nga xam ne mooy yaayu Yaama da ca jëlee dof waaw xel mi dematul léegi xel mi naqari. ndax dafa boole ñaar yoo xam ne attanu ko paa bi mu yeewoo expliqué ko kaa yëpp ne ko sa doom ji dafa xaru Abdou ndeysaan joon lépp lu mën def na ko mais góor lu mën a muñ jigéen fekk ko ci mais mère bi dafa mujj am dépression cérébrale ba li ngay waxee yow ni sax mère bi bopp bi mi ngi noonu dafa tourné parce que ñaari choc yu métti moo ko daal. bon histoire bi c'était comme ça que ñu xamal ne que Yaama ëmb bi nii la demee woon mais kenn mësul jaar kawam. serviette bu ma woddoo woon dafa taxoon moo tax en général bàyyi leen di def ay échange ba ngeen amee mag góor mu nekk rakk mu nekk jigéen que soo mu nekk nga nekk jigéen ba pare bàyyi leen di sol ay caleçon yoo xam ne seen rakk moo ko moom wala ngeen di sol wala ngeen di jël ay serviette tam en tout cas de toute façon cas yi moom rare na mais ça existe très bien lii nag mu ngi xëy woon quelque part donc abonnez-vous et aimez la vidéo pour ngeen xaar d'autres épisodes merci beaucoup.